abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. léegi marché bi xam nañ ne même bu ñu xoolee def suñuy calcul. même bu dul dara du ñaan du sarax du dara Sénégal mën na ñàkk marché bi. waaye xam nga lan moo tax mu am solo sarax lan moo tax mu am solo. maanaam lu war a am nga def sarax loolu wëlbati ko. yoon bii ma leen di jaarale bu ñu ko defee Sénégal dina am ndam yoon bi ma leen jaarale nag mooy wax leen sarax bi. waa fédération bi ñu def ko. ayca bu ñu ko defee rek yàlla mën nañu déglu. incha allah léegi baal ma encore Sénégal 401 baal ma jël si téléphone. ayca 401 plus bu dee Angleterre. arabe yi nii lañ ko bindee. mbokk yi ñuy seetaan ñu di leen fàttali rek ñu ngi fi ñëw tey niki alxamis 1er décembre 18h41. waaw balaa gars yi wax ne. lu yàgg la. lu yàgg la. léegi Angleterre bu dee Angleterre. nii la ko arabe yi bindee boo ko arrêté dafa lay jox 685. léegi nga boole ko 401. 401 ak 685. léegi bis bi da ciy ñëw 43. mooy al ahad mu dimanche la xam nga. léegi jël ma si téléphone. ayca boo ko pilisee yéen ñaata la lay jox ngay def 401 nga pilis ci 43 après pilis ci 685. mu jox la 1129. non 1000. 1129. non trop bas. 401 nga plus 685 nga pilisaat 43. waaw 1000 la. mu jox la 1129. 1129 waaw. léegi ngay xool 1129. 1129 la léegi lii nii nag boo ko bu ma ko doon mooyee di ko mooyee par 3. chiffre numéro 3 lay des mais am na lu ma ci plus loolu dama koy nëbb pour damay bañ gars yi di ko suyee. loolu laa ci bañ. d'accord chiffre 3 te 3 saa bu amee xam ne ñëpp xam nañ ne Angleterre mooy favori. waaw ñëpp xam nañ ko léegi numéro 3 saa bu amee rek xamal ne Sénégal mën na ñàkk match. léegi nag lan mooy tax du ko ñàkk la ñuy wax. mooy li am solo. léegi jëlama si ca téléphone encore. defal 401 Sénégal. defal 401. waaw. plus ci 43 mooy bis bi. plus nga ci 43. après nga def ci 158 mooy Allahu Muhammad. mu jox la 602. 602. léegi 602 603 604 5 6 7 8 9 10 lii mooy xaatim bi nga xam ne dañuy sukkandiku par mën a xam sarax bi. d'accord léegi nag keroog waxoon nañ leen duñ jël rawxaan bi xuddaam bi la ñuy jël. waaw parce que nit ki du nekk ci ay situation yoo xamee ne gañ rek moo koy arrangé. même parce que match bi jàll. waaw dañoo amoon loo xamee ne maanaam force dañoo war a gagné ci biir match bi. muy diggante Sénégal Équateur. léegi boobu dañoo jëloon xuddaam bi lañ jëloon. parce que dañoo waroon gagné ci biir match bi. léegi match bi ñu jëm nii. même amul buñ niilee dañuy dem série même buñ niilee. dañuy dem série Sénégal Angleterre. waaw Sénégal Angleterre. d'accord waaye nag teewul xuddaam bi la ñuy jël parce que moo ñuy gën a arrangé. pour Sénégal mën a am ndam. léegi dañuy jël xuddaam bi. boo ko da ngay jël 79 waaw. gis nga buñ ko mënee am sarax bi ginaar bu góor la ak bu jigéen. d'accord maanaam lien la. 79 plus 79 dafa lay jox 158. maanaam bu ñu amee 79 ginaar bu góor 79 ginaar bu jigéen dañ ko togg saraxe ko jox ko dongo daara yi nga xamee ne ñoo ko yeyoo. daara yi laa wax de. waxuma la ñi nga xamee ne dañuy yalwaan nañ ko yóbbu ci daara yi. ci daara alxuraan yi gis nga bu ñu ko defee du ma waxee score bi. d'accord bu caméra yi jàllee bu la neexee mën naa leen wax score bi. d'accord
gis nga bu ñu ko defee. foo mën a jaar Sénégal day gagné match. 79 ginaar bu góor. 79 ginaar bu jigéen. ñi jox ko dongo daara yi togg ko yóbbu ko ci daara yi saraxe ko. ndax dafay xonk wala dafay. ginaar non na nekk ginaar bu góor rek ak bu jigéen. ba par rapport ak yee yu xonq la woon. d'accord mais bii na nekk góor ak bu jigéen. soxlawul couleur. gis nga bu ñu ko defee. maanaam yàlla dinañu dimbali ba match bi dinañ ko gañ. d'accord ginaar bi seq lay doon wala nu mu mënti mel. non ginaar bu góor bu jigéen waaw seq xam nga bu góor seq lay doon. waaw bu góor. ginaaru olof wala ginaaru. non ginaaru olof lay doon. d'accord bu góor ak bu jigéen. d'accord 79 bu góor 79 bu jigéen boo ko pilisee moo la jox 158 158 bi moo jàpp Allahu Muhammad. waaw d'accord kon nag loolu lu am solo la nañ ci bàyyi xel. dañu koy togg ba mu ñor jox ko te damay ñaan. comme Sénégal gars yi dañuy xeex bi dafa bëri. ba ci képp koo xamee ne sa mbokk mi ngi fubal ci équipe nationale wala képp koo xamee ne sa waa kër ñi ngi fubal ci équipe nationale bu ñu ko mënee jël nañ wut fukki dërëmi xorom nañ ko saraxe parce que xeex bi dafa bëri. maanaam bu ñu ko mënee ku ci nekk koo xamee ne sa mbokk bokk na ci équipe nationale bi di fubal wutal fukki dërëmi xorom. nga saraxe ko. fukki dërëmi xorom nga mais mën nañ koo def bisub dimanche. bu ñu neexee nag Sénégal gépp bu ñu ko fekkoon mën nañ koo def sax baax na mais bu fekkee ñëpp day metti mën nañoo xool kër gi nga xamee ne exemple. sama cousin di football wala sama tante doomam di football bokk ci équipe nationale. naa ko génneel fukki dërëmi xorom saraxel ko ko. wala sax bu dee sama am doomam. wala sama am doomam ku mën a doon na bokk ci famille bi. d'accord nga defal ko ko boo ko defalee bu soobee yàlla dina leen musal ci def-def yi nga xamee ne temps yi gars yi ñu ngi koy def. d'accord waaw d'accord ñu bàyyi la nga fàttaliwaat ñu sarax bi ak anam yi ñu koy defee ak ñan ñoo ko yelloo. waaw ñi ko yeeyoo mooy nañ ko jox daara yi mooy dañuy wut 79 ginaar bu góor 79 ginaar bu jigéen. ñu boole lépp togg ko. jox ko bu ko ci daara yi ñu saraxe ko mais buñ ko mënoon def ci bisub samedi bi moo gën. ba set di dimanche waaw ba set xëy di dimanche ba defee victoire bi dina mën a leer. dañ ma choisir ma bokk ci ñuy ñaanal équipe nationale. Sénégal waree max dama am lu ma doon liggéey ba fajar bisu sama put bii. yax moo ci dugg. te man lekkuma yàpp fonde laa reere billaahi la si kuy jug di ñaanal équipe nationale. Aline Cissé bis bu jógee ci lii bu tekkiwul ngembam li nekk ci kanam ba kanam du ko fekk na tekki ngembam ba équipe bi reculer dem seeti leneen buy ñëw mu ñëwaat. ah bon waaw bindal denc. Sénégal dafa am ñu soxor quoi. waaw mais da nga wax lu am importance aussi. di ñaanal réew mi ba yax dugg sa put. max Sénégal bi dañ maa perfusé sama kaw lal sama médecin.